على أمسارا لله كل أداء بار منظومة من أدهانا وفيها جم من سارا إن الذين إلى سرسارا قد فسدوا زيارتي فرقوا دارهم أوزارا إن الذين إلى سرسارا قد فسدوا زيارتي فرقوا دارهم أوزارا إلا Yeah.
Angola. The member of the room, you may not المتقلق بأخلاق المقامات الاستوائية القليل الأكرم والحبيب الأكرم وعلى آله وأصحابه وقديمه ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين أنت ربي محمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان إكفي البلاء وجملة الوباء وصح إلى الأهداء كل داء أنت ربي محمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان إكفي البلاء وجملة الوباء وصح إلى الأهداء كل داء أنت ربي محمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وصح إلى الأهداء كل داء من وقت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من عند النيو يجيت النيو بيتي سرينجي موي تعليو mi nga xamne moy kilifa jotaay bi teewa bitulu khalifa moy sa aladi ga wasite lim na yum boorem jobotu sax mota di zahir ak ci bati di ndokke lim na yi bokk yi nga xamne dañu bokk ak ñom sax mota ak ñi nga xamne dañu bokk ñom diina ji ak ñi bokk ñom rew mu lay ñet di ñaanal ci fa jam ñet di ziyare bu baax dunu khalifa moy tax mu taxa mbacke di ñaan yalla yagal ko fi lool te yeenam di l'islam ak ci tariikha bi yalla ko matal tayna ko mo ndax moy ki dafa yoon kon lepp lu ñuy def ci mom lay tambalé ñu wata mu ci ndax ñu ñet ay ñu wata ñu ñuy sax ko war bakke ko ziyara du ko ñaanal ndax wax deug yalla bepp jotaay bu wata rek ci ko ñu re taw ba ñu ñëpp di daw ba ñu ñëpp ragalé moom dox na ñu mënta bokk suñu tuba kon boobu ñoo koy nuyu du ko ziar di ziar yi ku mel suñu tuba jaxtu mu ñëw léeg ñu xam ko ci mbaax ak lu ak mboole benn gis nañ dajé rek waye ñi ci moom baax bu ma tëkk ak baax xam-xam bu ma tëkk loolu mooy daj boy tey suñu gisee mooy ñaar bi tey di nuyu Cheikh Assane Diouf oustaz mi ci taw léegi mu itam ñu koy nuyu di ko ziyaar baax ak grand sëñ Dakar ndawam mu fi mu mel ni ñu ko yam ko ba waxee borom dëkk baa ngi ko kon ñu koy ziyaar baax ñu ko ñaanal monsieur le ministre gis nañ ko fi
ak Bamba Fall ñom ñet bayu ngel waye li ñu gëna neex ci jotaay bi nak bo won ñu neen kep ñu fi dajé di wax du neex da wax ci sa bokk yomal waye ñi ci bokk na wax ta bokkuñ ci bi ay xéjé tay borom xam xam lolo moy ñaati ci tay ko may tutay ci raga ñu ñu bokku lu ñu neex waye deug la gis te deug la wax lolo moy am ko ko ñu koy ñaanal baax ndax deug alu la yalla da sa ñu ko itew ba nga xam xam la ku ñepp xam ko ko ya xana bi lay bu teew ah loko man tudde lu ñu jotaay diina kon xamo da ba nga xam xam ku ñu tek tan kam rek xam na lu baax rek abbe sa ñu koy ziar ko baax ko bëgg yaa dina di fara di wax ne nak bu fekke ne da nga woy ñepp ñu dajé lo leen mëna joxañ to bi yalla du yoonentu rek xatal bu yoon ma ta baye tan tariqa luqatna ya tu modal ta yow waxe tariqa rek ni tuddu yow fa ci jaam yalla ci julit amul ni dag ñepp doon ay muy ñepp doon ay tiya ñepp doon ay xarit mo wax ne kon bu ñepp dajé doxaneer yalla té ñepp xal doxale yoon ci ayu salatu wallahu tele ñu xay lolu moy di gëna met te moy di gëna wo te moy de gina jotti yaan sey amu waxi bopam te amul ba ma xadim rasul amu waxi bopam amul kenn ku wax sa waxi bop ma nga am sey waxi bop wax di wax ci yaan kep la moy yalla borom jamm ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka kon ni wax doon dañ ko wax lo won yalla ko lay jotti lil li ma lay yoni kon jotti doon jotti li kaddu yalla bi man nako sarana ba di ko degul man ko deg kaddu gogu len mom la seigne touba di jotti li mom la sax yalla doon jotti ak bo len ko mosso wotti yalla kaddu ngay jotti li lo wacce sax sala ko la pour jangu man ko xam man ko degal waye amul yok am way seigne touba mu dinaay bopam jotti yam mu dinaay bopam dina ci dina yalla malik yoon din iya ka nahmudu wa iya ka nasir ko ko yalla lay ma ta lo meuna joxe jani to bi yalla tank nga tank dem lo meuna joxe jani to bi yalla tank do meuna ci tank dem ma ta sey tuwa no bu jani bu len jëm ci yow bu ron dem ak ñom ci yalla ci mo sa to liko top lo rek dako wol kenn ci bopam mba kenn ci hakata ci tariqa waye dafa wol jang ci yalla tay lolé da bi ko do ila ta bina da bi kam li tama le ya di wo ci jimi ci sabam par ko ci jimi ho ci borom bo wadi ko jimi ngi jimi fu dul yalla fu jimi lu jëm kay ba ta mbolam gaay yu baax yi la wax yépp bo di lo sal wax rek lay lay joxe moy yalla so le nangou le itam ta muy deug lay lay won moy yalla walan tajla li sunnat lay tabdilan
walan tajida lisunat lay tahmila amul sop amul sop ide ne def dina amul sop mota dara sofu uti dede lifu ne ko rek la wala leen leen ñaka xam tam ni dina ci du dina lambu du dina tollale dina xam la xam rek la ci wal lepp lu meuna do rek la la cey boori ba nga bok ci xam lay do waye bu xamul amul rek bokku la kon xam da foram kon xam da foram na yalla wone ngul wasallu ala zikri in kuntum la ta'lamun la yastawi lisi ya'lamun wa lisi la ya'lamun yaqulu lisi amun minkum wa lisi utuna darajati kon yalla dafa wo ci xam xam na ay état la xam nga bi nga jëlé sa xalé bu ndaw ci juroom ñaari at ya ko jangal diina ji diko ci yaa may faral wax di tak ma nga wax ci bëcëk ne ba ndaw ko xamne liko boole ci diina ji moy dudd ci ndey ak bayyi rek moko ci boole dana juddu sax sama nek sa bayyi julit ma juddu ci ñam di mahna way xam gi ni gëna xam gi ni jàn mo tax israilistan la ci duggal ga bokk ja ben kale moy kalimat tahala أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله كنا وقت نقوى تقام كريدنا سوى تعبير جيد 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 تدعي باي نوالي كي بولي تقل باقنا نام وعي بقنا وعي بقنا بقنا وعي بقنا بقنا كما نتعجي ناس كن جس جلتو دبار بولي بجولي فارا سن جولي نينا جولي نفتنا وعي سن جولي دسنا ta la jott lolu moy la nga wara xam nga xam ta lola do len bir ci teeri bi nga may juroom ñaar len nga ci daara ja gis nga la nga xam ci teeru bi ca daal do nga ko jangé ba jang sa parta to tuna ba mëna taxé te jamu yalla na lolu ci école yé oustad yé serigne daara yi da ben ci mo rogat da bi nay fraa wax ni la yoon yi demé muy tariixé diiné ci ni la demé kon sëriñ dal oustaz ne ngeen japp ay sëriñ téral ngeen formalé magalé ci yalla da ma ngi la ngeen do ci jakké té ñoom ko xamé xam la baax da té ñoom ko xamé amde way ñu bu ñu doon ci sëriñ nak légui kala def sëriñ moom lu ñu ci loxo ta ñaar wax ni amna lo xamne def ko ngir sama mam jaam ñu sama mam jaam ta ko ma tax ñu ñu bo bo ci wax ci juro dem ci li wax ci do da la waro yoppal nekke sama mo jam mo la ko digal ba tax nga def ko yalla jep na ali jep na le parce que yalla dafa nek sa ngalan day sama mo jam mo gem mu soñ ni la ci def ko da ko lako yalla amani na mu mel ko wasa do tan ko dal mo bañ kene ko xamna kay la def ko xamna ko teer mu ñew na ko def ko sooy jul la mu def ko ñoo ba ci bami ko le jettu mo ko ko la ko li jett te ya ko ñu ya ko defal bu xey mo lo rek ko ñu ya le mira tak ko mom la bindu le santal jaaw la def ko samar mom jaam tak ko nga def ko ma xamna dina wali la def ko yalla ni ko buru allah wala ci ko di fer wala walay ni tan jaamu yalla ma ko le ma ko xal ken kan yalla
kon dañ la koy xamal nag man lañ la ko xamal di ndax xamoo loolu mag dana ko pour mu xamal la waaye def di moom ak jëmi def di moom yàlla mooy ko dal defu ni yàlla ñoo ko dal parce que bu fay joxee nag yàlla yàlla mën a fay kon booy defal ne nga defal ci am fay booy jëf da ngay defal ci am fay ci am fay nag kenn mooy yàlla pour yàlla jaamam nga bu tàngal sa loxo yàlla gaa yi baax loolu lañ xam nag moo tax joxoon jaam yàlla sax mu daal loolu la koy jaam dafa xam ne moom xakk daal ci ngàlloo ga la bokk mu joxe jaam jaam jeex na mooy borom ko muy yàlla kon l'islam gannaaw bu jàngee ba xam sarixa bu man ko taxawe man ko jëfee baax na naam waaye waxtaan am na def lu bari ma koy faa di wax ne boo ko jàngee te daa mel ni sarex bi la nga jël sarex bi digal ko teg ci fas wa xam nga sarex bu jugo fas jël nga am sarex doo demee pour sa yokk amul parce que bañ tuddoo ba léegi dégg yàlla dégg yàlla déggal gëm na yàlla naam waaye liñ dëbbal jëmb ba ci jëmb tey jëmoom la suñ jëkkaan bi ñu tuddoo leen ko na am yàlla mën na am yàlla sa doon jur a jur bu xasee mu jure boo ko na am yàlla mën na am yàlla soo ko doon yàlla mu jur yàlla jur tey bu la taajee na la ba nga dalee jaamu yàlla ba léegi sa ban jaamu yàlla yàlla nangul la ba muy yëg ne yàlla nangul na la ban la wax nga tontu xaw ma soo ko laajee ba nga dalee koor ba léegi sa man loo ko dalee yàlla nangul daf naan xaw ma ko kon yaa ngi wax ci loo xam te xam daa war am kon sa diggante sa borom moo leerul waaye bu leeroo ne nga xam ki ngay defal xam ñu ko defal yàlla ku ko defa ñu bëgg mu jël ñu bëgg la xam ko mooy dana def ko waaye lu làmbu kon xam mënu ñàkk sëriñ na xam-xam rek lañ ko toppe sëriñ xam-xam lañ koy toppe taalibi sax xam-xam boo ko taxa doon taalibi waaye ban xam-xam nag li ñu yóbbu ci tarixa yi li ñu yóbbu ci tarixa yi loolu lañ war a jàngat loolu lañ war a seet lan la jàngoon nañ julli ya ak waar ya ak asaka ya jàngoon nañ ko sa daal yi sa xam ne mu tamal nañ ko si dëkk ya ñu jógee jàkkaal ko ci li waaye li seen dëkk yi la jëm ci yeneen dëkk seet yeneen jëm tàllal na loxo jaay seen ñoom jaay ci boobu nag xanaa dara war naa jëm ci ba mu bàyyi xam na ni yàlla war a yuutu yàlla sa inna allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallaha yadu llahi fawqa aydihim ñu leen di jaajëf du yoo xam ne waaye man yàlla sama loxo moo tegu seen loxo wa man naqasafu innama yanqusu an nafsihi wa man awfa bima ahada alayhillahu fasanuutihi ajran aziman dinaa la jox bu ngeen alhamdulilah rabbil fii la la koy jox bëgg yëpp kon jaayante daraa ci war a juddoo joxe sa njëg te borom commerçant bi joxul la la ngay jënd te bët bu set ngay joxe sa njëg te du yóbbaale dara xanaa duñu ko di yonat yaam rek war nga xam ne dama wax noonu waxtay waxta di mel noonu yonat yaam dañ koy yóbbaale dara fekk fa dara waaye loo fa yóbbal doo ko fekk yóbbal yonat yaam fii lañ koo sàkkoo ci addina loolee nag mooy tax ñu tijjin moo dina kon dox bi mooy lan mooy li ñuy weddi te mooy xam yàlla loolu moo mënta ñàkk ci diine ji waxuma dégg yàlla de déedéet xam ko laa wax waxuma gis yàlla de déedéet xam ko laa wax yàlla ñëpp nga koy gis ku ne dégg ko waaye xam bi moo am solo nit lu xamul xamoo loo gis te xamoo ko laajte ko loo dégg te xamoo ko laajte ko kon liy jëriñ mooy xam-xam
fekke nak da nga japp ne bi jang rek moy xam xam nak do dem ndax bi ni jang yagu abini jang yagu am nga téré xam xam du ko jitt da téré da nga xam bëna xana do ko bind waye kenn du bind sa xamula wala so bi lé ta xamo la ni bind ku ko jang sax to do bind sax kon xam xadam xam xam jitu téré xam xam bobu nak jitu téré nak ta téré du ko mëna andi mukk nak loolu la goor ñi yalla andi ta moy tutal lay di kon nak kalima bobu len ta moy la ilaha illallah moy tali moy lay di fekke l'islam dem la ruhu kago dem man ci la tullu kon dara man ta dem ta la ilaha illallah ñu tay mom kenn kep bu ñewu ta dara ñewu di bax fo lu problème bi nek rafleel do ko la ñu yobbo dara ta mom kenn man na dem ta dara ta dara dem na dul mom man khala la ilaha illallah mukhlisan bi qalbi daqala janna ni ba ko ku ko wax ta selal ko dug aljana tay ci wala kullu man zakkaraha muhtaqida matnuna daqala janna khada ku ko tuddu xam ko nangu ko aljana moy sa keur num ci tek moy hasbak la nala bay annaha tutatamun jant rabbina bi dafa fitan moy ndeb aljana so bor moy lan moy la ila yo to moy miftahul janna jamu sala par mo ngi waxe tay limu wax dama ko ko sax yepp ko wax jamu am lañ len may yalla ma xamalen yalla ñu bokk jamu yalla ana ni mo gëna leer bi topo su ma la gëna mo ngi dama jël laaj mo yalla mo ko lu mo tamay wax ne di sore ci gëna ragal mo la taxu tagal yi moy laaj ko laaj ñaar yoon xam xam mu japp ne ko mo ko ma halal mo waye xam xam boko laaj ñaar ne rek day japp ne ko mo do koy deglu ma rek topal sama ko rek dama ba du non muy baaxé do yalla du yow la ñu jamm té li la war ci yalla mo war ki la top ci yalla ñu war sëriñ ci yalla mo war talib ci yalla waaw li war sëriñ ci yalla mo war talib ci yalla ndax sëriñ man na ko defalé talib defal ko bokkom du soti war ñu ay ñi la du far ñu kifaya kan ko nek ya ko defal ko da mo sa da na ni sa noy ke dama ko dikke nga xamne ma non noy ci bakkal ak jambo non la jamu yalla wone kan lo ko mota bokk ne laaj den ma yalla ma xamale ñu bokk jamu yalla bo kenn ko suma la gëreme nga dem aljé dédé o kenn ko bu yomal xal tay tuba lay fay dédé way ñu xeyel la kontal la ba sa xol sedd ma la ko señ tuba lay fay kon ñu yomul ku mu na xeyel señ tuba lay fay kon baax na ba te señ tuba lu lo baax walé xam nga mu lay won fi ngay jaar ba ak ci yalla wa in takun mubtadi'an fan nafi ah mako loy loy tambali wa in takun mubtadi'an bo tambali ana loy tambali fan nafi dal dak te saxal aw la ma'tajim yaqin nga ko lol ma la mun amrika bi la ilaha illa allah wal muntaha wa ajid koy hal fekke nit ñaan bi ci yalla kon bo boyan kon fan ngeen fekke ak yalla ak ci yalla man tam kon wal montage yi fan nga wara ko ay ko ndé liñ tam wal montage boy ak ci yalla muhtasirun bi allah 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 kama ci allah lolu ci ba muhtasirun bi allah wa agge da ko ndax la ko don dak dakku na saxal ko def la ngay saxal saxal li sax moy yalla yalla ta sax la non dul yalla sax kon lu leer
yow ci mu wax la ni nak faman yurid kasfan li tadamana yutalliq dunya talakh bay ku bëgg nak ngot momu len nga xam ko dalu ko ci adil du ñaka lek de du ñaka nan de dede du fasal du lol de da da ku jëm ci yalla ga top ci gënaam te diko de do def len lo xam dina la ko taxa def waye do def lu nekk yalla ni jëm talakh bay mu tegal na na wa kafuna asraru laysa yaliq kunna li kawni sirrihi bahran amik li ma la wax nak duñ ko wax ci téré duñ ko ñu ci téré kan du ko xamé ci téré mbol la mu nekk ci geej te nekk ci ko ko du geej am gëna bi nga xamé ci téré la duñ ko jëjë téré xam nga téré lum la wax lum leer leer rek la gëna leer mu jëdul waay xam xam ci nit lay ne du ne ci keuyit xam xam ci nit la ne la ci keuy gën ni ko ci reud lam ci reud baye ne ci bopam lu def ci keuyit amna lo xamne kan man ko gën jega waja rek mo la tay boy mba do xam dara mo na kon mbod mom kenn du ko bind akhfa asraruha akwa min an tuktaba fi sahifati li kulli si tasawu sun don dajé di bind ci man ko mel man ko ñu ko ñu ngam mu ne bal tuna li bi taslimi wal mujahada la bi munakarati wal ba'd taslim nañ kéme taslim moy jëb kon nak nek jëbul ko do la ko ñu aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin doxna do bu ngir yalla yobul ci yalla dusa jam aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin doona ko ngir yalla yobul ci yalla dusa jam jam yalla yalla ko taxal jox do xamul yoon ma nak mo no yobul jam ci yalla ne ko ma yo tolo ñoy tanu ma ni na ni tuddi ku len yobul ci yalla bu ne itele bu ne to ma muy tel ko mu tek la ko mu du do yu ci yalla yalla ngi fi dara jox do khalifa bi dala tok ñu koy ñaanal ñu ci mustafa ko da deg nak neena mag ñu dunt kay yeen yoon ba am gëna mal yalla yop waari fere ko bayyi comme nak dunt kay fi la def nak kon dem war na ma na kon dañ doon la gël yalla ba am gëna mal dañ ko yop waali won ak kon su boba bu ñëw duñ fekk dara waye nek lañ doon la gëlé ba am gëna mal yalla fene ko bayyi kon lañ amul wax dañ ko mëna waye nak ku jema gor gor rek ñu fakata ñu am ciow lu ñuy wax ku jema gor gor rek ñoo ngi def day jitt mag gaay yu baax da leen di top ndo wa bo di ñu baax ja top ndo ñu baax kon yow ko bëgg dem ñan ngay jitt mag ñan ngay top ndo gëna roy ñu baax jema mel ni ñom kon doon soko jema kon kan ngay roy kan ngay jema xana ñu du delu gëna ba woné ci mu taa lu bare ba aada di ñu ko sey tuba de mom ha day di bëgg señ waay bay leen ko bu fi tuwar fekke japp ko nangam nangam mëna talib di bëgg señ ba lu mu def ci daara ja do na señ ba mel do mbare ko ko sa bop kon neena lo topi señ ba tay ba ñam señ mel du mel ko da aw yoonu mbax taku mbax ba xey ba yoon wa mu ngi fi yoon ba wo nak mom la taxu sa ñew gessa la yoon la lu ñu bëss la du lu ñu xof mo la ci doon bëssal ba ci dem ku jaddidu tawhid wa furu'a ma tasawuf aw al burua ma ngi ñu ku yeesal tawhid ak tasawuf yeesal la wax mo xof ko xof am xof moy andi leneen ba andi leneen lu bëss lool mo am yeesal rek mo fi am ndax la ma no yeen waxon nak ba do yalla waxal nako bunu al yawma aqlamu aqmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radditu lakum al-islam dinan dina ji matna amul yok amul wañ lam doona ri man ma do wadena kon ki nga xamne moy borom bi suñu samusa lolé la talal jam yar moy yobul len ci yalla bañ yeb ko ne yalla buñ ko xamna xam hadith boko jangé boko ci da dina di wax ne ñaari kaddo ngi yu bata baye xel
gis na ndax dëgg bi nga xam ne ku jàng sa xale lan nga déglu lan la wax awaluma yajibu ala al mukallaf tafsihu imanihi loolu fu ñu koy teg dañ ñàkk a war mukallaf mooy ñu wéral gëm yàlla bala nga dem fenn bala ngay jullee ko war ak asana gëm yàlla gi mel waaye gëm yàlla gu wéral julli ko mënta baax danag na ñel mi ngi wéral si gëm yàlla tafsihu imanihi ñu wéral gëm yàlla léegi nag ñu laaj gëm yàlla koy wéral ku ne war nga ko laaj sa bopp te jéemoo ci tontu ba lan mooy wéral gëm yàlla ndax dégg yàlla koy wéral déggoon nga ko di ñun li ñu gëm ne gëm yàlla la koy wéral di ñu gëm mooy xam yàlla moo koy wéral ñun loolu lañu gëm ku ma naan nga gëm ne waaye ñun li ñu gëm mooy gëm yàlla la koy wéral mooy xam yàlla gëm naa naa nga waaye xawma wéragul gëm naa ko xam naa ko boobu la ko doon xam mooy li wér kon nag loolu nañ ko diggante ñu demaat ci beneen addis boo xam ne tuuti sax moo ko wax jadidoo imaanukum bi laa ilaha illa allah jadidoo la wax da ngeen beesal beesal leen seen gëm yàlla bi laa ilaha illa allah waaye léegi wax ko mooy beesal gëm yàlla wala lan mu yàgg nañ ko waaye lu bees lu bees suñu gëm yàlla beesu dolleeku suñu ragal yàlla beesu dolleeku kon bees amul ndax ku am lu bees da nga xam ne am nga lu wér gis nga kër Cheikh Moussa li ñuy waxee dañoo am lu bees moo tax waaw lañ ñëpp doon wax lañ doon wax waaye ba amee nag bees nag lañ wax da gaañ wax loolu lañ wax da gaañ waxoon ko nag moo indi coow bi su ñëwoon fa gaañee coow lu am waaw bu ñëwoon fa gaañee am coow lu am waaye lañ ci indi nag te loolu mooy li ñu gën a si loola moo waral coow li te mooy yëg yàlla gi xam yàlla gi sëñ tubaab coow loolu la ko toppoon bi sëñ tubaab bi man jàngal quran julli wax ci juróom xool weru koor jàngale ko yem keer képp ca loola coow du ko topp moo ñëpp a yem doon fekk ko waaye lan laal te sëriñ si xamuñ ko laaluñ koon loola moo taxam coow la topp fu mu jëmee jaam yi fu mu jëmee jaam yi lan lay woote ci lan la ne ñëpp ñëw ci moom jot sëriñ ñëpp buuratee moom kenn xamuloon li mu doon wax te it mu wane ci melokaan woo xam ne xamuñ ko woon ci diine ji ni jàngalal alquran ba wattu ko te mu su yoo aw santam am de ni jàng na la xam-xamu fekk ba nga xam ko te mu su yu santam waaye sëriñ bii aw sa sam ngay wujoo di ko sukkal di ko raamal di lëggee di ko jox doonal ba déwén bi sëriñ daara ñaar bi law àndar ba déwén am boo àndar ba jotee ñu xëy tool bi ci subaat di maa jot ñeeri ci toolam lii la sëriñ daara amoon waaye sëriñ boo xam du sëriñ kenn dara lépp nga koy jox boobu sëriñ tubaab lay joxam moo tax mu jaaxal nit ñi ndax xamuñ ko ci diine ji waaye nan na ko woon loola gëm ko xam ko topp ko ca loola tey ana ñu tey ñoo fi yëkkatiku ba tey na ko weddi woon nag toogoon ne moom newu ci dara ana ñu tey fàtt nañ la maam téléphone du ma jënd ko su ko di ko raam ba yoo santam jaay léppam jëndee ko sëñ tubaab mais xoolam sëñ tubaab jaaral moom cetal lu ko sëñ tubaab defal te li ci gën a yéeme lam lay defal moom sëñ tubaab du yem sa jëm ji waaye sëy sët lay topp waaye ma wax ne nag jot na def attention ci loola nag waaye jot na def nànk barke baa leen di topp waaye xam-xam ba moom ku ko xutul doo ko am lu mat a bàyyi xel barke ba moom faw ñu desal moom waaye xam-xam ba ak maqaal moom ku ko xutul doo ko am ba bàyyi jàlloon rek mbaa doo jiw bi daal barke ba yaa moom ña am bët te yàlla na ma leen a baaxee ñoom duñ ko ci mbaax ba waaye mën nga faa di sañ ne ña amul bët nag xàkk la ak barke ba moom yaa moom loolu moom du dagg mu nag la ko fa def nag la ko fa def soo ko gëstuwul xëytuwula ko ah man ko ko bañ am
ta loolu mooy xam-xam xam-xam du lu ñu doonante déedéet barki de mën ko ko doon waaye xam-xam duñ ko doonante xam-xam moom xam nga ba waa ji jaar xam-xam boobu nag lañu tudde maalifatu bilaay mooy xam yàlla loolu tax ñu daa andi loolaa tax jool yu topp ko daan laalu sëriñ si laalu te it arrasé wut sëriñ si bëri nag neexu leen parce que lu tax neexu leen dañoo dajale nit ñi ba noppi xàqataa tax mu ñu teg seen loxo ñu teg seen loxo di daan wax ni judd ci tarixa ba maag bi ci ba am ci doom ba doom ja war a duggaat ci tarixa ba mënoo ko caa wax dara tanewoo ko ci kon tere ba loo ci jële war nga seet sa bopp ba xam ci yow la ko la sëriñ bi la mu sëriñ tubaab nag ñu yeewoon ñu ànd ak moom di ko lëggéeyal topp ko ba koy gërëm ne def ci ñoom lan def ñoom ku ci teelu sa dëkk ku nam sëriñ tubaab bu yemee dajaw jàpp la def la sëriñ tubaab waaw sëriñ tubaab man ñu mu teewoon ba noppi ci ñoom kenn ku ne boo jëloo sa askan doy leen sëriñ loolu nag lañ ne jeex na léegi daal kër gi sëriñ nañu doon ba faaw kër gi saa bi ñu doon ba faaw loolu nag dañ xam fi ñu ko teg di yàgg mukk ba sëriñ génne ci kër gi taalibe rek doom bi taalibe baay ji taalibe sër bi taalibe ba abadan sëriñ doom ji sëriñ baay ji sëriñ sër bi sëriñ ba abadan fu ñu ko teg aada waaye lu xam-xam topp loolu jonne jaru soon lu bàyyi topp ba xëy màgget amul ca dara doom ñëw topp ba xëy màgget amul ca dara bu ci sër ba topp du ci jëlee dara war nañu soppi doxin soppi doxin mooy fu bàyyi jëlewul dara teggil fa bàyyi newoon guddi feneen daraa ngi fi waaye boo ko bëggee fi si benn jëmm nag benn place nag da nga xëy doon laa dara yàlla dafa yàgg fu ne mu nga waaye da nga koy làmb nag boo ko dañu wutu ko yàlla ngi fi yàlla ngi fi boogee nag sunu waay ji moom lay wane moom lay xam moo tax ma ne benn taalib du ma pañe bu yomal xiyaam déedéet pañe ko yomal xiyaam mooy mu dig la lu mu la joxul moom diggewul kenn ku ne teg na sa loxo loo xam ne ak sa wóor na dëgg ngi ñu boo xam ne su la ko waxee xam nga ko ko yow xam nga ko ndax mboolem ñu ku lay dajee kenn ku nekk war laa mbir dana fekk ci yàlla te damay wax ne kat bu dee xëy na ko gën a xam te yowut ci kenn ko tuur kenn te kenn ku ne boo mosee bëgg ndox la te ku la déglu xam nag yow loolu war nañ ko jàng lan daraa ko waral de loo lee waral ko nag ku ko gëstu doo ko xam te danaa ko gaañ lépp luñ leen dégg ñu wax lu jooni bëri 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 lañ yëpp duñ ko wax déedéet lañ yëpp moom duñ ko wax kenn duñ ko wax ndey duñ ko wax bàyyi duñ ko mbokk duñ ko xel bokk ca rek koy xam doon ca daal moom xel jaagu ci njël jaagu ci ak jaxoo xaggu ci moom bokk rek su ko defee nag loolee moom la sax bi yëkkati ne rusuma ca kenn na ragal ma ci kenn na ku ma woo ma wuyu la te boo ma rajo ma tontu kon mu ko koo xam ne kon nëbbuwul sooy gëstu gëstul te dinaa wax ne jataayam yëpp xoolal yow mi jàng sarixatu ak xaqiqa ndax sarixa jam na ko wala xaq jam na ko moom sax mu xaar sarixatu jamu ko ndax lu sarixatu rëdd matal na ko xaq sa jamu ko ndax matal na ko kon kooku lu ñuy lam-lam la ci moom xanaa taalibu sàggan ngay dajee xeeb ko man nga day taalu sànge xeeb ko waaye moom moom xeebul moom kenn du daje moom xeeb dinaam mbaa xeeb pas-pasam mbaa xeeb ak taalibu sëriñ tubaab kenn du ko def ba nga xëy ba rek waa jafe dañu xool xoolee ko Cheikh Moussa nag te kooka du Cheikh Moussa waaw kooka nga ko xoolee Cheikh Moussa sol sagaria nga ne du julli du war xàkk saa di def ay ñu kenn xamu nga xoolee ko Cheikh Moussa kooka moom du Cheikh Moussa moom daa bor la julli la taalibu sëriñ tubaab raxu ca dara dundam bi yëpp ci lii la ko dépassé ba mu jeex tag kenn mosu koo jam ci dara lim ñu nànda li lim ñu wane lii la ku ci nekk nag ci lu wuteeg loolu nag engagé sa bopp ne man maa ci nekk maa mel nii waa du Cheikh Moussa moom loolu baax na moom li ñu ko jëmee moom amu ko moom amul taas
ta mbolam ay seulum ku ci man do lakk na sa ngeureum wa keur su tuba bam jeex ñu ci taxon ñep ta sun ta lakk na seen ngeureum ci lo xamne lu leer nañ la lu wër deeng la du fekke ñep na am na lo xamne ko geureum do ko defal ba te mako net ci abdullah ndakki ci raama ju nekk defal lu ko sa muta ngeur ma nek geureum nako sa muta dox ko mbug mo xamne daf ko boko sole ku la gis ni ram adam la safara lool ko geureum dox ko dox nabu fa lañu fe deggu ñuko dañ koy gis tayam la nak moko defal lolé ci karam ay xéer yi tan ak ñuko ñu won fa lañu fe tay taru mbacc mi barki dem lam sédé ci mom koy mënu sëriñam la sëriñ moy lan moy ku lay jitt ci yoon wi nit ki kiko jitt la mëna roy ta mu naw ko ta bëgg melni mom kon ci yoonu mourid da ci am ay garab yu jeex ba ci señ bëturu mbacké mi señ wax na ko légg nga xamné ci la mu jaka ja ngeerum mom ci amusa ku ne dégg na ko fekke nañ ko kenn ñu ko netti defayam señ bëttu bu mu ci mëna jotaay ci waxtu wolé fekke nañ kanal la jitu bañ da ndaw ndax daal na ñew du ko gané ci bobu man ja net dara mom waye bam koy liggéey mom dum ko wax dégg nañ ko man nañ ko dé ndax fekk nañ ko buma xamé né bin tuul nak lu neex nit ak nak nit ba tax ñu sax ko dara dédé buñ ci sax dara lam do li ndax gëm nañ ko ñu ba nopp té dara ma tax ñu di ko kon ñu ci doli dara ko ñu ko ko gëm parce que duñ gëm ak bop mo ñu jël do sopp ñu ngëp yo lay jël ñu ci ñew ci ko lekk bare ga tay da nga wo kay lekk biram la ko dem ci biram lay def mo yow comme ce bi fer da bu ñu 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 tan ñu lay ande ko kon na lim ñëngalé jamono lim waxé jamono moy kale mu ñubulen ci yalla rek nañ jola ci alquran lañ leen gëné borom xam xam ñu na yalla kenn ko gis yott yalla musa li gisoon yalla d'accord way ko gisu yalla loy gis dañuy japp ni yalla dañ nang ngou fele mu ko borom sangam yalla ubina ay buntam fa iza tana ibadi hanni fa inni qaribun ujibu dawat la sadani ko lo yuntu bi buñ la laaje yalla melni ku len jégué la lo buntu lañ so mo waxe mu wi kon nañ wo yalla rek ndax da nga fo ne ñaan ko xaaliss mu may la ko loy moy wati bi kuy wo yalla ci xaaliss wala ci aduna kon wo yalla da nga wo yalla ci bopam muy la ci bopam nga joro yalla xam yalla way wo ko ci xaaliss mbala ci fannu gudd mbala ci wartal da nga wo ci yalla ko jall lol yalla fagul won nako demb lol ngay waxe yalla dox na la ko bëna ni ko wala waxe kay moy delu ci mom wo ko mom yalla ci jëm delu ci mom wa man asna qalu mimma da ila Allah kon nak yalla ni fi tassawul ta buñ jangé téré ahlut tassawul yépp ko nek dégg nañ namu waxé dénga señ touba nam ko waxé muy wax jo xamné ko xamul yalla ko ci yalla sañoko wax ba jang nañ ci xati mu dum na ja katabu la tabaraka taala na bayt la tafu ila touba du bokko yalla dogal na ne beyte aram bele yalla andi mako touba ak kabul yonni bi ak sayna jibe mu ngi touba ma amine wahyi te gem nañ ko way ko na le beyte aram na mu na le beyte aram ko na na kabul yonni mu na na kabul yonni ko na sayna jibe mu na sayna jibe te sayna touba ne yalla andi namako fi sama def ila touba law tarko la ila touba law yalla yekatu mo yobbu ko touba hajjo ilya hajj len ci man wa sahibu bayti indi borom ne baangi fi ci man seigne touba kuma jegg jam jegg borom ne ana borom ne bobu do tabakhiya do tabakhiya la fa def tabakhiya la negab yalla bi nga tabakh negab yalla ya ko tabakh yo ko negab yalla de kon ba nga tawata yalla mu dunni
man bu ben jakka amulon ci aduna yalla amul nek ci aduna wagne bo xamne ya ko tabax ya fay dug la fay dem ya ya fay lolou dafa am lu muy tektale am mu tektale neetum yalla ci wonal yaay neetum yalla yow yaay neetu yow ni yow la yalla sak yow la yalla tabax be ya ko tabax tudde ko yalla dafa dem def jema wetal yalla waye bo xamul yalla ci keur ga balay ngay genn keur ga wala ñi bo sax bon yalla to ma ko ay ma ko par bo mandar ga rek la motal nak dara du jek ci neba du ñu yom fay du nga jek rek ta do meuna jek mu du taxol du defal rek taxol defal mo dekk du ñu xam yalla ak taw ñi rek lo lay taxol ta lo la moy diine ci wa man yusuf billahi qad ta'tuman azima inna la la yaqul an yusuf bi wa yaqul ma dun salik liman isa kon taw yi na de ñu suñu waré takalum na taaruf la mu jeex takal mom ñu xamna aako kul mu'min la wax ku gëm yalla am ko wala am ma taaruf nak lil aarifina la wax aw ñu taaruf te ko andi la aarifina sama ñu xam yalla ko mom kon mo tax bu mu nit ni yalla kenn du ko xam mis na ci tuba te tuba bi le ko ratta tax ko na jox yobu jall ci yalla ba do bokale yalla moko taxone dole ci mo dali betala nek kan momo ko tax alaw la yalla ndeppul li dal ku ko fitte nga wajji la ku ko mo seddel nak dañ la ko jombal way buñu dem bam yaa ñu xam nak sa jombul dole mo dal ci mo tax kon nak ñu ngi sant ñep di gëram ñep di jëgulu ci cadre yi bu amé lenn lu ci xamné metti na nit wala mu ñu di lenen du suñu djublu way mo léral rek ak wone deug rek am lu jël jàng ak mu djublu way du nañ dañu yalla bolé ñepp ci jéggal ñu yoram ñu ak ta ak lu ci bopam ta ma ñu gën mandé faccu ñu aju tay suñu aju bat ñu ko yalla dañu yalla ko suñu xol ci ci ñu bëggante ak nangulante ak topante parce que diina ju lool dina ci lolé bu ñepp ak bon ci yalla joxante lo kon nak mom la suñu tuwa ñaan ba tal zakira na yu wax ci kabir wa tal kabira yu wax ci taqin wa tal quluban ala tawjidi la tanat wala tawjidi wala taqat wala tuqri hatta ka atar ci ci na qajal wal mu'minu nafsuhu talihi do ci tuwa ñaan ko mo ko yeg yalla mu ko nepp ben bañ añaanante bañ yaqnaante hatta ka li la bokk da lo ko yit yalla do am koy ñane la ilaha illallah yalla boko yige sa bokk ko ko sa bokk yige gis yalla boko yige xol xol sa bokk bi tay gis lo enu sa bokk do en sa mo li moy l'islam jott na do bëgg yalla mu ko do gañ lu ngeen bëggante bëggante nak ci yalla fi ko man ko gis ci sa bokk yi yalla bo xone jakk sa bokk yi kenn ne ko ñaar na ko kenn lu moy yalla so ko yige non jakk mo ko tay waré na ko ñu ngi sant yalla baax ma tax gaay yu baax yoy leen ma tax top ngeen kenn dara gis na tan ci ba ñu nat bi metti metti nit ba mu ne cipp rek lam jekko moy aqdu anil ahdaati jëgal na samay no layla da moy da ko gis lu ne topé da ko gis lu ne topé yalla lay gis nga mo wone ak mu nawle yalla def rek loolu mo wax ku jëf yalla da ngay nawul yalla ak dogal nawul yalla ay jëf ba tax mëna taw bi ci ñent bankal na wëtal yalla ci jëm ci melo ci turam ci jëf kon ñu tax ñepp gëram ñepp di jéggulu assalamu alaykum.